Alham Production. ñu ngi waat fii ak yi nga xam ne ñoom ñooy doomu Pikine yi nga xam ne ak doomu Guet Ndar yeeg doomu sanc yi nga xam ne waxtu bi ña nga coincé fee ci diwaanu Maroko ñu ngi ni en direct nag ak kenn ci ñoom koo xam ne mën nañoo expliquer la situation allo salaamaaleykum. waaleykum salaam. Ousmane ñu ngi lay jaar. Philippe ñu ngi delloo ziar bu baax Fadel. est-ce que mën nga ñëw revenir tuuti waxtu bi situation bi foofu noonu Maroko naka ngeen koy dundee ak ñaata fan ngeen fa def depuis ngeen quitté Sénégal ñëw foofu noonu. waaw Fadel fii de ñu ngi fiy bëgg yàgg ñu ngi fiy def presque ay 1 mois 4 jours ou 5. ndax depuis le 2 ñu ngi fi woon ci bu fekkente ne si ni date bi trompé wu ma le 2 lañ fi ñëwoon ba léegi. mais situation bi fan yéene la gënoon a critique sax que mën naan instant bi. d'accord ndax toog nañ fi 2 jours yoo xamante ne si ni du lekk bi du naan bi du ndox bi. boo xamante ne si ñëw na ci. d'accord ndax naar yi dañ xëyoon benn jour dimanche lañ ñëwoon xaw ma samedi bi ci guddi gi. nit ñu dañuy génn comme suba bu ñu xëyee 10 heures. nañ génn. après comme ñun fii ay góor lañ gars yi xaw réagir tuuti ni que ñun bu ñu génnee fii fan la ñuy dem. ci instant am na benn waaye bu ñu fi doon dégganteel bu tudd père bu baax wax dëgg yàlla. koo xamante ne depuis ñu agsi fi ba léegi. léppam da koo bàyyi jàpp si ñun. d'ailleurs sax papa mi ngi gaañ depuis mardi. moom Pierre mais mënagul dem si dëj bi ndax ñun moom Pierre. ndeysaan alors ndax mardi papa ji mi ngi gaañ mënul dem si dëj bi ndax ñun. ndax mais fii moom instant bi démb. dañ mujjoon a génn fii. waaw comme xam nga boo lekkul naanoo moom bu yàggee tuuti du la génne mais yaay génnee sa bopp. dëgg la. si lañ mujjoon génn fii dem ci booru église bi. après fekk ko fa moom père. moom noonu mu taxawaat nag suñuy mbir bu baax a baax ba d'ailleurs tey jii rek am na 5 personnes yu fi war a jógee. ok mais bi ñuy tàqali ko xëy na ñàkkul ni dafa amoon ay quelques kii yu mu jotoon quelques informations yu mu jotoon ci jeudi. ñun ñëpp a war a àndandoo pour ñibbiwaat Sénégal. waaw mais tey dafa am benn groupe bu ma bokk. waaw boo xamante ne dafa bëri ñoo ko ay doomu ndar yu si ne. kenn si ñoom moo dugalaat info. di wax ni ñun mënuñu ñëwandoo en masse mais dañuy ñëwandoo par 5 yooyu noonu ba ñuy jeex. ok si laa ko jël man laaj ko ma ni que ndax ñun démb ba ñuy tàqali koo fële. dañu waxoon jeudi tey 5 mooy dem. mais jeudi yéen ñëppay ñibbeendoo. waaw. expliqué noonu ay foofu noonu fi ngeen ne moo kii Maroc bi ngeen ne yéen kese nekku leen fa affaire yooyu noonu da ngeen fa nekkandoo ñu bëri te ñoom ñëpp dañu bëgg ñibbi si. kon faaw dañuy jël si yéen di jël fële ba ngeen di jeex ñee jeex après jàmm ni ñooy. te bu fekkee loolu la tamit daañu fi gën a durer ndax fii ñu nekk nii sànq rek ki ko géré bi mu fi ñëwaatee ci matin bi daf ñu waxaat jeudi yéen si ngeen war a ñibbi ndax ñun dem biñ génnee biñ ñibbisee rek dañoo tëb ndax dañ ñëw fekk ñu kànnaarawaat porte yëpp. alors tey jii kon ñi parewul. alors est-ce que tey jii nii ki nga xam ne moom mooy Pierre moom mi nga xam ne tey jii mën naa ne liggéey na ci liggéey bi am solo foofu noonu ci fi ngeen nekk noonu est-ce que tey jii nii jot ngeen information boo xam ne tey jii dafa jóge ci monsieur le maire de la ville de Saint-Louis wala les autorités de la ville yoo xam ne tey jii ñu ngi ciy def liggéey bi am solo waaw wala déet. waaw ndax Mansour Faye démb la si jot. comme si Aïssata Tall Sall tamit mais Mansour Faye moom wóor na ma ni moom jot na ci dem te réagir na si Aïssata Tall Sall tamit dégg naa jot na si réagir na si moo tax situation bi si xaw a décanté wu tuuti. alors mais d'ailleurs daal instant bi su fekkee am nañ ci benn souci wala boog lu ñuy xaw a déranger tuuti. mooy du ñëwandoo bi ndax bu fekkee par 5 la ñuy jël imaginez chaque vendredi nga jël 5 yóbbu te ñun ñu ngi nekk presque 50 et quelque. ok kon léegi ñi mujj ñoom kañ lañ war a ñëw. kenn xamut. waaw alors ndax waxtu bi ngay wax ak man ni yéen a ngi ci condition yu bien ou pas. tane na par rapport ak 2 jours yi nga toog lekkoo ak démb 3e jour si nga reer añ donc reer bi nga maase lekk tane na. ndax ba léegi nii dañuy am problème mu sangu. ndax tëddit bi foofu noonu ni mu demee. waa tëdd bi moom jaar na yoon tëdd bi moom du problème ndax fii am na ay néeg yoo xam sax kenn tëddu ci am na ay matelas yoo xamante ne si ni kenn tëddu ci tëdd bi moom du problème mais. mën nañ toog di xoole ba fajar loolu duñ poser problème. en fait la toog te lekkoo wala bëgg ñibbi te ñibbi woo mooy gën a nekk problème. maanaam lekk gi fan lay jógee Pierre moo koy indi wala yéen kenn ci yéen mooy génn dem lijjanti ko parce que jamono ji may wax ak yéen yaakaar naa ne amul kenn koo xam ne yor na benn 1 franc boo xam ne tey ci poosam pour jéem a lijjanti quelque chose à manger. non loolu moo taxoon ñu génn état wu Maroc bi wala boog kii wu Maroc bi si ñoom la ñuy séentoo ni ñoom ñoon koy jox. d'accord mais keroog bi si waa droit de l'homme ñëwee.
expliqué nañ daal comme si ñoom ñoo koy joxe wala boog ñee ñoo koy joxe mais daal si marocain yi la ñoom ñoo koy indi ñoom ak seen oto. d'accord alors léegi ban boo amoon benn message booy lancé les autorités de la ville de Saint-Louis lan lay doon ak gouvernement Sénégal yëpp. li ma leen di lancé rek bu dee gouvernement Sénégal bi li ma leen di njëkk wax de mooy ñi nga xamante ne dañ ñoo rayante ba dugg Espagne. dañ leen di buub ci même pas 20 jours indiwaat leen par force ñoom bëgguñu ñëw. d'accord. mais ñi nga xamante ne dañoo tag ñii dañoo tag Maroc ñii nekk Mauritanie ñii nekk Mali ñii nekk feneen ak feneen dañuy bëgg ñibbisi di am problème mu ñibbisi dama dul comprendre ñoom maanaam da ngay bëgg yow nekk situation bu baax boo rayantee ba seen yow sa situation kat fii quelque temps dina décanté wu ñun la non dellusul dama la soxla te boo dellusee foofu duñ la sax jàppee comme meuble ndax bu fekkoon comme meuble lan la jàppee du ñàkk yenn saa yi ñu fomp la wala dara. mais dañ lay indiwaat rek sànni la. dëgg la. te fii boo naa ko ba taay bëri na ñoo xam bu ñu jaaree ci clandestin gi Fadel. dootu ñu dese 1 franc. dëgg la. da ngay gis koo xam dafa liggéey événement lëm wala sax mu amoon ay business am yoo xamante ni moom lay def. dëgg la. dajale yëpp jaayandoo ko. am ku ko mottali tuuti. mu dem fayee ko gaal. te yéen bi ngeen ñëw gaal ngeen jëloon. gaal lañ jëloon waaw. jóge fii Ndar. jóge Ndar waaw. ñaata fan ngeen dox diggante Ndar ngeen daw diggante Ndar ak Maroc. diggante Ndar ak Maroc su ma jàppee jours yi daal mi ngi nekk si entre 9 ba 10 jours. xanaa da ngeen a réeroon ci biir géej gi essence bi dafa jeex waaw. yéen a daj ngeen de. waa daj nañ nag mais sant yàlla. alhamdulilah bu fekkente ne li lay yëkkati doon nekkul nag ne ñun li ñu yëkkati rek moo yëkkatiwul ñeneen ñi ba ñi si des tamit. dëgg la ndax ñun ñëpp ba si ñi si des. li leen yëkkati woon mooy dimbali seeni wayjur même sa wayjur bu fekkee am na koo xamante ni mën na ko yore à vie. yow it bëgg nga dimbali sa njaboot ba métit bi ngay dund yow sa njaboot buñ juddoo. ba ñu dund lu mel noonu. alors léegi Ousmane vis-à-vis la situation actuelle est-ce que tey ji bu yàlla dimbalee ba ngeen accès waat Sénégal est-ce que préwaat ngeen ndax yéen a ngi waajaat xalaataat pour jëlaat gaal gi. bëri naa ci ay morom yoo xamante ne bu ñu wàcc si woon tey. Fadel yow nga woo ma ni ma gaal a ngi départaat. suñu waa kër duñ ma gis. alors dama ko siy tegaat demaat. waaw wuy ma xam naa li ma fa bàyyi xam naa dama fay xaar. waaw d'accord waaye tamit yaakaar naa ne kenn du gis sa dee dem di ko jëli ji te it gis ngeen barki Demba Ndiaye naufrage bi nga xam ne am na Saint-Louis yaakaar naa waxtu boobu noonu yéen a ngi diwaanu Maroc tak foofu noonu seeni rakk ak seeni mag ak seeni jarbaat ñoo ci nekkoon mu nekk loo xam ne yaakaar naa ne war na leen war a mën a wanaat beneen jàngat ci dugg mbëkk mi en tant que un Saint-Louisien digne de ce nom lan ngay ñaax say rakk ak say mbokk yi nga xamante ji ñu ngi pare pour jël mbëkk mi. ñoom du ma leen mën a ñaax lu bëri ndax man li ma jàpp man ba ma jël ko bu leen jàppee ñoom amaana dootu ñu gis leneen. mais tey ji Ousmane li ngay wuti dañuy toog di wax ne. continue. ñu bëri dañuy wax ne non booy li ñuy jël nii di ko dugal si gaal loo si teg da ngay dem jël vol normal. dugg naa 2 fois ambassade déposer visa. su fekkoon te ne comme ñoom dañ koy waxee noonu la amee. kon man sama xel bi du xalaatu jël gaal. dëgg la dama fa jaabante. déposer visa ñu lay rejeté bu fekkente ne jege nga suñ kër boo laajee suñu seex boobu noonu bu la joxee sama lettre kii bi explication bi doo mën a comprendre kii lan moo tax may ñu ko visa. ba ci keneen ki nga xamante ne moom moo fa nekkoon sax bi ma ko joxee nii mu xool ko daf ne mais man fii dama fi gisul dara pour nga xam ne kon ñun yoon bi ñu jàpp ne buñ fa jaaree mooy bu baax bi sax yombul. d'accord ki nga xam amul dara. yaakaarul dara. ki mu gis mu tekki si donc kooku noonu lay teg bët mais du ki mu gis nga jaar si échec non non ndax yàlla moom mooy tudd loolu yoonu Touba yoonu Dakar yoonu feneen ak feneen nit ñaa ngi fay def chaque jour. lépp yoon la chaque instant nit a ngi fay def choc. waaw lépp yoon la. léegi est-ce que day tax nga ni choc bi amoon démb de war na tax man tey du ma dem Dakar. en tout cas ñu ngi ñaax askanu Sénégal ak li ko wër ak tamit la jeunesse sénégalaise yi nga xam ne tey jii nii nous sommes tous l'avenir de demain ñun ñooy avenir de demain bi tey jii li ngeen xam ne tey jii moo ngi poussé yenn jeunes yi ñuy dem ci dugg ci mbëkk mi pour teral seeni waajur ñoom ñoo ko xam fee yi bari na lool te it état d'esprit yi wute na
kon donc quel que soit alpha la situation mais kenn ku ci nekk rek ñu ngi lay ñaanal suñu borom subhanahu wa ta'ala ba lépp loo teg yàlla na di si yàlla taxaw ñi nga xam ne ñoom la seen bakkan des ci géej gi ñu ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala yal na yàlla yërëm leen te jéggal leen Ousmane jaajëfal naa la bu baax a baax a baax. ok jaajëf mais ma lay ñaan benn affaire rek. comme li ma laaj nii te tontoogu ma si bu baax. mooy état wu Sénégal bi. moom moo war a jàppale jeunesse su Sénégal. surtout. ñi nga xam yow yaa leen di jëlee ci dëkk di leen indiwaat. ku ci ñëw jox ko lu mu téye. dëgg la. waxuma nga may fa de yaa ngi ko demal de. jox ko bi mu war a commencé remboursé waat xaalis boobu. dëgg la. ndax gaal ku ñàkk fit jaaru ci ku ñàkk fayda jaaru ci ku bañ liggéey jaaru ci. dëgg la ndax toogaay ba metti na risque ya bëri na. dëgg la. kon ku si jaar rek am na lu mu bëgg loo ko financé. mu dem ak boppam. dëgg la Ousmane. ndax ñun fii gannaaw gi si jaar yëpp dañ lay wax ne la man damay yar ay xar kii ne la man damay yar ay ginaar kii ne la damay def nangam te yooyu noonu yëpp amul benn financement bu si yegg 400 000. alors yow bi mu nekk sa premier dem wala maçon nga ko tante. waa tante naa ko mais bii mooy sama première tege. mais tante naa ko nag 3 fois ba 4 mais bii mooy sama première tege. mais ndax premier deuxième bi ndax dugg nga ci biir géej gi wala mu gaal gi mu dala fee mujj bàyyi wala. bi ñu programmé pour dem. si leen jàpp ki ñu waroon a yóbbu. d'accord. ci jour bi maanaam instant sax yàlla bi commencé na si leen jàpp ki ñu waroon a yóbbu ñu tas. yal na yàlla dafa leen jàmm tey yal na leen yàlla indiwaat ci jàmm incha allah. amiin yaa rabbi. merci jërëjëf ñaanal nag képp ku si bëgg jaar yal na la yàlla jox lu ko gën. amiin yaa rabbi. ba sa xel bi du nekk si géej gi. amiin risque yi moom moo ëpp foofu. macha allah tu as marché sur ma langue foofu laa doon jëm ak yow. kontaan naa Diop yal na yàlla dafa leen sutura. nekk nii rek matul 3 jours gaal dig na fi boo xam ne ngi yab nee nañ yab na 86 personnes. ñëpp 86 personnes yoo xamante ne ñii yéen yaa ngi leen doon gis ñii waaw mais daal lu yàlla dogal rek moom. macha allah Ousmane leeral yi rafet na. acca mi ngi noonu kooku ngeen dégg kooku mooy Ousmane waxtu bi mi ngi doon woowee fee ca diwaanu Maroc ñu ngi fii nag ak Babacar koo xam ne frère la ci ñoom xale yi nga xam ne ñoo nekk fee tag fee ci diwaanu Maroc Babacar dégg nga Ousmane li nga xam ne wax na ko ci situation bi nga xam ne jot nañ ko dund foofu noonu ci diwaanu Maroc lan nga ci mën a jàngatee en tant que frère ñoom nekkoon say rak nekkoon fii nii. yàlla dogal ñoom ñu engagé mbëkk mi dem fee ci doon dem diwaanu tugal réewu tugal yàlla dogal ñu takk ci diwaanu Maroc en tant que seen mag lan nga ñu mën a wax ci loolu. waaw Fadel ñu ngi lay nuyu di la béggee bu baax ndax vraiment yow si koñ bi nga bokk. waaw loolu tax bi affaire bi amee booy interpellé ma bi ñuy soogam dem ndax booy ñu doon jéeg saa xëy après tabaski noonu rek gis ñu leen ñun laajtee ñu ne booy dugg nañu Maroc dugg nañu Espagne quoi jël nañu mbëkk mi. ñu amoon jaaxle lool si koñ bi chaque jour ñuy dégloo ndax gaal gi boo si duggee jugee Ndar bu fekkee ni yoon bu jub la rek boo dawee 4 jours 5 jours 6 jours war nga mën dugg yàlla def ñu leen dégguñu ba yàlla dogal 10e jour ñu def ñu si ñi ngi Maroc seen essence moo jeex ñoom it ñuy def ak dégganteeg ñoom par WhatsApp ñu naan ni ñoom ñi ngi si jàmm. ñu ni chaque jour bu ñu déggante ñoom ndax samay rakk lañ ndax sama benn rakk mi ngi si Ousmane mi ñooy fowandoo ak booy yi dem si kii bi yëpp fii lañ dëkk si koñ bi yàlla daf bi leen di déglu ñu naan ñi ngi si jàmm ba bërki dem ñu interpellé ma ñu ma Babs Kane ñoo la waxoon ñi ngi si jàmm mais nekkatuñ si jàmm fi ñu toll nii ndax fee ñu nekk Maroc commencé nañ fa am problème ndax lekkuñu dañuy toog 4 jours duñu jox lekk duñu jox dara instant bi sonn nañ trop si Maroc ñun ñoo la waxoon man comme que yéen a ma waxoon nii yéen a ngi si jàmm te yéen a moo woowaat wax ma ni ma nekkatuñ si jàmm man dinaa jug dox si la ma ca war a dox si laa jug génn bi ma génnee dem si Camba Seck bi nga xam ni vraiment ku baax la si koñ bi maa liggéey bi nga xamante ni moo génnoon àdduna Maroc doxoon na si ay jéego yoo xam ni moo indi woon fexoon ba koor bi dellu si bi yàlla defee tamit affaire bi am ma dem këram expliqué ko doomam fekk mu tëdd ma dem si Amadou Niang bi nga xam ne moo fi nekkal Mansour Faye tey mun dëkk fii si koñ bi dëkk di ku baax tamit bi ma ko interpellé fekk mu ngi nekk Dakar ki ko fi toogal muy Zambel woo ko def ko main libre sama kalam wax ak moom ni ko booy yi dafa am booy Pikine ñu nekk Maroc te sonn nañ trop foofu ñoom Babacar a ngi nii man ak Maodo ñoo àndoon mu ni ko nag boo yooyu état bi ñi ngi si dox jéego mais diggante état ak état la mënul yombee noonu mu ni ma léegi mu ni léegi suwaa dinaa woo Mansour Faye mu woowaat ñi nga xamante ni ñoo yor loolu bi ma xëyee suba nag man si guddi gi après bi ma waxee loolu ni danaa woo Mansour man si laa ñëw
comme yow seetaan naa say interview vraiment ngeen di jàmbaar di liggéey bu rafet si gaal gi suuxoon bërki dem seetaan naa ñaari interview nga defar booy boobu kenn kii booy bi Bilal ak keneen beneen kii nga xam ne yaayam tamit neen yëguloon bi ne petit ma seetaan ka vraiment mu nekk loo xamante ni si ma ni xaaral ma ne sama gars yi am na koo xam Fadel seetaan na ay kiiwam yoo xam am na solo xaaral ma jël ko def ko ma si laa la envoyé message WhatsApp yàlla def guddi googu sama téléphone yàqu mais après si suba sa si laa gisaat sama beneen booy ma expliqué ko ni que man def naa lii envoyé naa Fadel pour mu jàllale message dem nañ dox ci Amadou Niang mi ngi wax ak Mansour Faye pour gars yi booy mën a dellu si waat mais instant bi ñu toll nii foog ngeen envoyé vidéo ñu mën a gis booy envoyé mi benn vidéo si téléphone Abdou Karim démb suba man nga léegi da nga koy jéem a jox gars yi ñu jéem ko partager quoi léegi ci lañ ko dugal xaw ma si groupe Ndar info bi jégg naa loolu suba bi si lañ ma ko wax comme que yor ma téléphone mënu ma doxat li ma doon mën dox damay dem si gars yi ma mën a xam rek pour wax ak ñoom yow tamit sama problème moo doon est-ce que dégg nga lire nga message moo tax bi ma la fekkee léegi dama kontaan ndaxte vraiment kontaan nañ sa déplacement bi nga def fii vraiment. ñun ñoo bokkul Ndar te it yaakaar naa ne suñuy frères yi nga xam ne ñoo nekk fee ca diwaanu Maroc ay doomu Ndar la monsieur également ils ont dans le besoin ñoom ñëpp dañoo nekk ci benn étape boo xam ne dañoo soxla ndimbal ban message ngay lancé say mbokki bopp. waaw mooy di leen ñaaxaar rek di kontaan di vraiment yow laa koy njëkkee mooy tey sa déplacement bi nga def ak sa gars yi rek lii lay wan ni am nga yëg-yëg si ñun ndax fi nga doon jànge seen Pikine nga ñëw mel ne si koñ bi nga dëkk yàlla boole ñu doon nekk amanoo jàmm si koñ bi Ousmane mii tey seen kër laa la xamee woon si yaayam di ñaaxaat tamit ni ñaaxaat gouvernement bi di wax nañ jàppale jeunes yi ndax fii muy man di sama morom ku amoon li la gënal doo génn Sénégal gi di dem fenn da ngay toog fii liggéey ñëpp muy booy yi dem comme ni ko Ousmane waxee tamit noonu la demee ndax booy yi dem ku ci ne am na yoon dañu tëj seen atelier dem te mag bu demee ba naan ndox mu tàng rek suukar saa tax kon tey jii si muy man di maa ngi tamit di gërëm tamit Mansour Faye si effort bi mu def ak Amadou Niang bi nga xam ne seeti woon nañ ko moomeel mu def si effort ndax nit su defee dara dañ koy gërëm ndax lii la ñuy xaar si ñoom mooy booy yi seen doom lañu ñu am problème interpeller leen ñu def si benn kii ndax booy démb sonnoon nañ tey bu ñu waxaatee ni ñu ngi leen di toppatoo ba jëndal nañ leen billet am na si booy war ñibbi si kon suñu xel day dal kon da leen di sant di leen gërëm di wax nanu yokk seen liggéey ndax lii la Ndar di xaar si ñoom quoi di kontaan tamit si yow Fadel ak sa groupe bi nga àndal di wax seen liggéey bi nag yàlla na jëm si kanam ndax ñun yéenay la voix de sans voix ndax sax ñun suñu baat fu mu mënul àgg yéen seen baat moo fay àgg kon tey soo ñëwee jàllale ñun duñ def li la gërëm la di ñaanal la seen affaire bi gën a yokk jëm si kanam vraiment kontaan nañu quoi. acca mi ngi noonu Alham TV Alham Production la voix de la cité la voix des sans voix comme il a si bien dit kontaan nañ bu baax a baax ci kanam tuuti incha allahu taala di ngeen gisaat leneen ci biir Alham TV ak Mass jaajëfal nañ leen bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen a safoo seen site bii di Alham TV ci kanam tuuti ak ci yeneen mbir bu soobee yàlla le travail continue avec DJ Fadel seen xarit seen doomu ndey et son ami son frère Big Mass sans oublier également mon ami mon frère Cheikh kontaan nañ ci yéen.